dalen ak jamm ci tass info abonnel ngir dara bañu dina raw dalen ak jamm necrologie ki nga xamanteni modi mamour jallo jamono yeb mu jité lédi onas mom nak tay ji ci suba gi ci la xeyé publié ci ni kata way juromu jigen mo fi bayé ko mom nak xamlé nako tay it ma nga nana li di entraînement bi ma nga wara ma feulé ci Louga mu di fam dëkke ñu ko koy jall nak diko jall mbokk yépp djégué ñalé ci feulé ci Louga nga xamné fa la entraînement bekk yépp wara amé mom momé nek li nga xamanteni moy jité li di onas té ay jamono yu bëré bé da nako dégg ci ay dossier yu bëri mom nak tay gi mo xamle lu mel non ñi ngi ñaanal way juroom bobu suñu borom xaar ko ci aljana yi fek daw ci ja ngeen def.